واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا كلفك بلا خلب سفد لا فالضر ولا والنفع جائب. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk julli di mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziare waat di leen nuyoo waat bu baax a baax fi ñu baaxoo woon di nuyoo di leen nuyoo tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci Secret fi Djidiha. xam ngeen ne baat bi bët li mu làmboo ci ay njëriñ deesu ko mënee dajale, waaye lim bii di laa taxaaf bokk na ci lim yi nga xam ne ku ko ci bind takk ko ci sa ndigg wala ci sa fu la gën a jub ci sa yaram rek de soo ñàkk xaalis moom mukk abadan, te lu ñu jarrabu la. ñu ngi leen si ñaanal nag képp koo xam ne def na ko rek lanam ci yàlla dajale ci ngineel yi bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo yi te am képp koo xam ne itam am na soxla am na vidéo boo xam ne bëgg nañu defal ko incha allah bu ko commentaire rek incha allah dinañ ko ci ñëwal. ziyaare nañ leen baax a baax.